ne loo weesu na nga ko xeeb ci li nga jëm kon maa ngi leen di seereel ne li ma weesu xeeb naa ko ci li ma jëm bu ma moomoon sama bopp kon ni ma ko waxee léegi rek kon laxasaayu naa bu yàgg nekk seen biir. waajuram di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom Serigne Mountakha Mbacké jamono ji mooy xalifaam jëmm jile ràññee ko lool ci kanam gu leer ragal yàlla am yërmande waaye bëri lool jàmm kanam gi leer nañ mu am sikkim bu weex tàll jëmm ju sell ji nekk digg bi nit ku ko gis li ngay njëkk a ràññee ci moom mooy yërmande ji waaye cër bi nga xam ne nii jox na ko doomu aadama yi boobi la cër wala bu ko sut la jox li nga xam ne moom moo di ndigal daanaka du génn ci lu dul ndigal du wax ci dul ndigal du jëfitam ci dul ndigal ak muriteem ak bëggam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñëpp a ko seedeel Serigne Saliou Mbacké daan yéemu lool ci moom. ginnaaw ba fi magam ji Serigne Moustapha Bassirou Mbacké jógee nekkoon taawub Serigne Bassirou Mbacké ci la ñu bëri daal di tàmbali gis Serigne Mountakha Mbacké mu génn ci dëdd gi nga xam ne ni ca la nekkoon ci tàmbali di ci li nga xam ne moom moo di jullit tabaski gi ca njaareem waaye itam wéyal ndigal ya ca Poroxaan dëkkub Soxna Jaara ba nga xam ne nii lu bëri da ko fay nekk. waaye itam bokk na ci ay liggéeyam yu am solo yoo xam ne nii moom Serigne Mountakha Mbacké jëfe na ko mooy jumaa ju mag ji nga xam ne nii yeggale na ko di ab sumb boo xam ne Serigne Moustapha Bassirou Mbacké moo ko tàmbale woon file ci Daarul Minan baykat bu mag la am na ay tool yu takku ci réew bu Sénégal rawatina ca tool yi nga xam ne moom moo nekk ca Daaru Salaam Tiib foofale sax fa la am daara ju mag joo xam ne nii ay junniy dongo ña nga fa di wattal xuraan waaye itam di sàmm seenu taalibe foo ko fekk ci mbirum Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci lay dox di ci wax dënn bay riir ak taalibe ak bëgg Serigne Touba loxo ba itam yaa ngi seen alxuraan wala itam xasida loolu lee mooy wéttalam bis bu yàlla sàkk ak muriteem akuk taalibeem ak bëgguk Serigne Touba am moo tax Serigne Saliou Mbacké joxoon ko cër bu mat sëkk ci yoonu murit waaye itam ñu ko fi wutu ku ci mel ne Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou Serigne Sidi Makhtar mi nga xam ne ni itam moom la def jëwriñam daanaka lu bëree bëri ci ay ndaje yu am solo ci yoonu murit moom mi le moo fay jëmmal xalif général des murit bokk na ca yooyee ba ñuy teg xeer wa ca jumaay Masaalikul Jinaan te Ndakaaru ca ñaari tali waaye itam ba ñuy teg xeeru liggéeyu jumaay Touba yi di ko yokk juróom-ñaari sorool bis yu am solo yooyu la yëpp Serigne Mountakha mooy teewal Serigne Sidi Makhtar Mbacké di jëwriñam ñi xamoon Serigne Bassirou Mbacké ci ak dundam di fësal ne moom Serigne Mountakha Mbacké mii de ku nuru Serigne Bassirou Mbacké la ci jëm waaye itam ci jëf jëmm ji murit yu bari làq ko ci seen xol bëgg ko am ci moom cofeel gu mat sëkk bari loolu xeeti xam-xam yoo xam ne ni peeg na ko dajale ko waaye itam du ko wane benn yoon ci xar kanamam foo ko fekk ak suufe lay wane ak woyoflu Serigne Mountakha Mbacké di royukaay ci mboolem yoonu murit waaye itam di royukaay ci mboolem sëti Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rawatina taalibe murit yi nga xam ne nii ëmbal nañu ko cofeel goo xam ne nii du jeex ba ilaa yawmi diin. sant bu baax a baax leen sant bu baax di leen gërëm.